xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD mbokk yi ni ñuy koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar niki démb victoire bi rëy bi nga xam ne nag kii di Ousmane Sonko am na ko ci kaw opposition bi waaye itam ànd ak écart bu yaatoo yaatu loolee waral nag réaction kii nga xam ne moom moo di madame Aminata Touré nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool taxawaayam ci li nga xam ne nag moom moo di projet bi Ousmane Sonko indi ci réew mi waaye itam ànd ci ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Aminata Touré jàpp na ne nag lii nga xam ne nag moom moo di résultat yi génn bokk na ci li nga xam ne nag da koy dàq mu di li nga xam ne moom moo di système bi waaye itam dàqaale ñenn ñi yóbbu leen li nga xam ne nag moom moo di retraite moom nag Aminata Touré kontaan na lool ci li nga xam ne nag Pastef am nañu ko mu ànd cee ki nga xam ne moom moo di seen tête de liste di Ousmane Sonko kon nag moom Aminata Touré la mu bëgg moo di moo ngi jaajëfal li nga xam ne moom moo di askanu Sénégal waaye itam la mu bëgg du leen lu dul sénégalais yi taxaw wa ilaa li ci des du leen lu dul liggéey li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal bu ko defee mu doon ëllëgu gone yi waaye itam doon ëllëg boo xam ne buy ñoŋ ba faaw la maanaam neex lay def ba pare képp koo xam ne sénégalais nga daal di gis sa bopp ci li nga xam ne nag moom moo di réew mi di réewum Sénégal waaye itam yemul foofee jàpp na ne élection législative yi lii nga xam ne nag moom moo di résultat yi jot a génn jàpp na ne kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mooy am majorité foofee ca pencum ndawi réew ma waaye itam ñenn ñi yóbbu nañu leen li nga xam ne nag moom moo di retraite maanaam wàllum politique moom dañu koy dégg rek waaye dootuñu ci dugalati li nga xam ne nag moom moo di seeni yoxoo